li am solo mooy muccal ba fekk yi xew te boo fekkee amal sans su am maanaam muccal te mos rek ubbi ko nit bu ubbi ko rek lu mu yóotu da koy jot loo dox mu sotti waaye nekk ci réew amuy kayit mënoo génn yooyu yëpp ci gàllankoor doo nga la tudd jarul naan ma ñaanal ma kayit yow ñaanal rek tey nag ci Latif laa bëgg a wax pour ñiy bind ñu waaj yaa Latif waaw Latif nag turu sëñ Fallou Mbacké la sëñ Fallou bu mu bëgg lool daan ko wird ñëpp xame ko mu nekk tur woo xam ne tamit képp ku koy wird yàlla du dogal ci yow ay feebar yu bari tur la woo xam ne tamit boo ko dee wird xeeti cat buy ñëw ci yow yàlla da koy wayefal te it da ngay jékki-jékki rek nekk ci xolu doomu aadama yëpp parce que da ngay gis jigéen ñi sax bu ñuy am doom dañuy wax yaa Latif yaa Latif Latif li muy firi mooy comme ku uuf doomam nii tiim ko ni ngay yërëme doom ji te am ci moom mbëggeel noonu la yàlla mel ci yow comme ni nga mel sa doom doo ñàkk xaalis doo ñàkk yére doo ñàkk bayre doo ñàkk wërsëg li ci gën gàtt mooy 129 suba ak ngoon wala ngay def 129 après wala ngay def 129 saa boo jullee ba sëlmal rek nga def 129 saa boo jullee ba sëlmal nga def 129 saa boo jullee ba sëlmal nga def 129 bu dee nag da nga cee bëgg a def lim yu mag nangu na 1111 mooy laa taxaf bul ragal Latif nangu na 4444 4444 defe naa ne moom la ñuy wax dam-damu Latif kooku képp ku koy wird ku ci kanamee sa aajo dootu génn sa gémmiñ di dem ci nopp kenn aajo joo am yàlla faj dam-damu la soo ko saxalee saxal ba rawxaan yi ñëw am dëkkub lëmm mën nga leen a dundal ci sa wërsëg te doo jóg fi nga toog loolu moom mu jarra ba sax ya xam naa ñu bari ñu ko def bu dee nag koo xam ne da nga ko bëgg a accélérer 16400 maanaam 16441 la yaakaar naa 16400 waaw mooy am xawi yu rek Latif bi waaw jàpp naa ne loolu la Cheikh Bara waxtu wi dab nañu 16641 laay wax yow yaa ma yàkkamti ba 16641 mooy li gën a mag benn yoon nga koy def ci sa dund wala non 16641 ku koy def guddi gu nekk kooku nag moom mën ngaa taxaw nga ne yor naa turu yàlla Latif moom kooku moom ku koy wirde 16000 bu yàggee nga nekk waliyu bu yàggee loo bëgg am insha allahu taala waaw dafa bari na loolu bari wut saa jógu 16000 loolu day dara jërëjëf Cheikh Bara boo seetaanee vidéo bi noppi nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok